94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal man dama xamul lan moo xew ci mag ñi nga xam ne ni wax dëgg yàlla xale yu ndaw yi nekk ci seen buntu àdduna xamagun sax àdduna mel ñu bëgg a jëflante ak ñoom jëf ju ñaaw ba ak ndogal fekk leen ca voilà loolu damaa xamut lan moo ko waral damaa xam magum jëm koo xam ne yow dèjà yow maq nga ci ngelawu àdduna bi ba doyal xale bu ndaw nekk ci buntu àdduna nga xam ne lu nekk mën na koo doon nga bëgg koo sàkku ba mujj ko ray ko ci nii noonu lu nekk la loo xam ne vraiment lu doy waar la te société bi nag loolu dafa mel ni bari na fi lool voilà mag mu dul def yëfi mag fii rek ngay mujjee mag dafa am lu muy jomm am lu muy bañ loolu nag dañ koy yar ci jëmm maanaam du mag da ngay def lu la neex voilà ndax dama xam ni sa moromu doom nga bëgg koo jël tëdde ko voilà waxuma la tëdd ba pare waaye après nga rey ko voilà jàpp ni maanaam yow ak bakkanu nit ni mu fooree ak xale bu ndaw boo xam ne yow lu nekk mënoon na koo doon voilà nga jàpp ni boo ko defee ba pare mën nga cee mucc voilà moom mi ko def dañ koy jàpp parce que Sénégal dëkk la boo xam ne nii macha allah en tout cas daal war nañoo seetaat bu baax a baax société bi ñoo ko bokk ndaw ñi ñu ngi ci seen buntu àdduna am na loo xam ne nii jomm koo def voilà lan moo tax lu war a loolu jàngoro la wala man nattu la man ma sax ne nattu la jàngoro la voilà parce que mën ngaa nekk magum jëmm voilà bëgg a egg ci xale bu ndaw boo xam ne nii xamagul dara mais loolu tayeef la te loolu mënoo xam tamit lu mu doon nañu seetaat bu baax a baax xool bu baax li ñuy def lan la wax di yàlla ndaw loo xam dafa ñëw ci àdduna xëy na nag suñu borom moom kenn ku ci nekk sa bakkan moom fa mu war a yem foofu lay yem waaye nag am na loo xam ne ni moom nit ñi ñooy dem di ko sabablu ndax xam nga xale bi bu xamoon dara voilà mag mi du ko def loolu ba mu jëlee ci bakkanam nii ba mu faatu ci nii vraiment nekk na loo xam ne nii doy na waar daal voilà damaa xamul nag ba xam lenn li jàngoro la wala lan la quoi waaye en tout cas daal nañu bàyyi xel xam ni Sénégal daal sunu Sénégal la voilà yow bu fekkee da ngaa nekk magum jëmm sa moroomu doom yi ngay topp te loolu dafa bari day gis ñoo xam ay mag yi jëmm lañ maanaam yu baree bari dañ ko war a jommale seen bopp waaye da ngay gis ni maanaam dañuy ñàkk fayda waaye de ngeen baal ma voilà mais loolu kenn mënu xam lan la daal